ndax jagleel li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala def ci liggéeyal sëriñ bi moom ci boppam dara takk ndiggam di liggéeyal boppam wax ni sunu borom day daf ma wan payu ku may liggéeyal ni muy toll looloo sabab ma takk sama ndigg liggéeyal sama bopp sëriñ bi kon noonu mu ko bindee woon rek tawxa tuuba li abdin muridin saalihin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati mbokk yi képp kuy taalibe léeg-léeg del waxtaan ak sa ngeganaay ni ko mag ñi daa wax seet ndax yaa ngi liggéeyal sëriñ bi wala ni sëriñ bi bëggoon ku nu mel ndax yaa ngi ci yoon wa wala ndax mel nga noonu Seex Mamadu Muntaxa mi di Sëriñ Tuubaa nag da ko leeral ba mu tëj sëkk loola moo di sëriñ bi dafa ni kuy joxe da ngay joxe lu baax maanaam kenn ku ne da ngay defar sa xol defar sa jëmm ba mu baax nga jox ko sëriñ bi loolu képp ku ko def joxe nga lu baax waaye képp koo xam ne da nga bàyyi sa xol ñaan nekk ci wala soxor nekk ci wala alali àdduna tax gisatoo dara bëggatoo dara lu may alal rek fàtte lépp boobu xol defarul mbokk yi kon liy farati ci ab taalibe mooy fexee defar sa jëmm defar sa xol nangoo sonn ci nangoo liggéey ak jaamu yàlla nangoo joxe addiya su ko defee nag yooyu soo ko boolee ba mu wër sa jëmm ji rek su boobaa yow joxe nga jëmm ju baax mbokk yi noonu lañu ziyaare it Baye Malick Mbuub maa di ñaan sunu moom yàggal ko te wéral ko maam Thierno ñu ngi lay ziar waaye dana am lu ñu fàttali loo xam ne dañuy bañ mu rëcc ñu dellusiwaat ci soññee bi Serigne Modou Mbacke moom Serigne Cheikhouna loolu it dana am luñ ci fàttali xam ngeen ni mbokki taalibe yi bàyyi laa tigloo yàlla dolli ay leeram magum taalibe la moo xam ni dafa nekk ci commune bi de Thiaroye Kaw doon jàmbaar lool ci liggéeyal sëriñ bi nangu ca sonn nangu ca def alalam ba sunu borom dogal at mu jot sëriñ Seexuna ñëw di ko defal ngan ngoo xam ni góor gi moo ko daa defal boppam yaatal ko yéene ñëpp yiw ba sunu borom dogal nag sëriñ bi làqu Baye Latir ma ko daan def làqu waaye njabootu Baye Latir Lo mi ngi fi ñun ñooy njabootam ñun waa Jokko ba Fatick bi si ndax bi góor gi dund dañuy ànd ak moom liggéey bi rek mu def lépp kenn ku ne barkeeloo rek ngay def gannaaw ba mu fi bàyyi ko it xam ngeen ne at yi yëpp ñun waa Jokko ba Fatick bi si ànd nañ ko njabootu Baye Latir Lo di ko taxaw di fette di wëllëre kon loolu dañ ne woon nañ ko fàttali bokki taalibe yi ndax ci décembre bi lañ daan jàpp bis bi kon nag dana jaaru ginnaaw mbooloo mi boo dee xool daje yi bu jigéente kon moo tax ñu nañ ko fàttali mbokki taalibe yi jombul bi su ñu jàppee ba seet man koo toog waxtaan rek ñoo waxtaane ko bu baax a baax ndax loolu da ciy am solo kon mbokk yi foofu la ñuy ñëwaat rek li nga xam ne moom la sëriñ bi wax mbokki taalibe yi kenn ku ne teewlu nga Seex Mamadu Muntaxa liggéey li nga xam ni ak taxawaay li nga xam ni saa su ne mi ngi koy def ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi taalibe bu ne nag war nga ca ràññiku war nga caa feeñ kon kenn ku ne na nga bàyyi xel hadiya yooyu nga xam ni sëriñ bi daa joxe ndigal kenn ku ne def mbokki taalibe yi nag kenn ku ne ñu ngi jaayante
di ca def te hadiya dafa bokk ci li nga xam ni sart la ci yoonu murid mbokk yi hadiya dafa am doole lool bariwaana nit ki lu muy bëgg di tës ci sonn lool ci ko wut te amu ko te bu ko wutee ci sëriñ bi dana ko am ndax sëriñ Tuubaa lay suñu borom da ko nangul law alima annaasu la baadaru ila talabihi walakin lama jaahilu talibu gayruhu sëriñ bi nee na nit ñi bu ñu xamoon li suñu borom def ci man lépp lu ñuy sàkku dañuy fëx ñëw di ko sàkku si te ku ko ci sàkku yi danga koy am waaye nag réere bu ñu réere sëriñ bi tax na ñuy dem di sàkku yu baree bari weesu ci sëriñ yi kon mbokki taalibe yi képp ku bëgg a am alal ci Sëriñ Tuubaa la gën a gaawe képp koo xam ni bëgg nga say jaamu yàlla nangu ci sëriñ bi la gën a gaawe ndax sëriñ bi ni muy jàngalee ak jaamu yàlla da ngay dem ba jëmmi suñu boroom subhaanahu wa taala sellal ko ak màggal ko ak jaamu ko da ngay xam ni lu yàlla na da ngay xam ni lu mënta ñàkk la te soo demee ba xam yooyu rek da nga koy def te yàlla rek tax hadiya nag sëriñ bi suñu boroom da ko cee defaloon ay jagleel mbokk yi bu leen fàttee saxaaba boobu ñuy wax sayyidina Usmaan sayyidina Usmaan saxaaba la woon boo xam ni ku yéeme la woon ci jaamu yàlla ak mbaax ak nangoo joxe hadiya boo leen gisee ci taay yi sëriñ bi di wax ni bu yombal xiyaamee sayyidina Usmaan dana ràmm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne dañoo waroon a dem safara mu ràmm leen dugal leen àjjana loola mi ngi ko amee woon ci joxe àddiya la ko amee woon kon nag da ngay gis ni ñun taalibe yi ni ñu xéree ci sëriñ bi ak ni ñu koy liggéeyee ak ni ñu daan joxe àddiya saxaaba yi noonu la ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xër ak di joxe àddiya kon nag liggéey yi sëriñ bi simb yépp kenn ku ci ne na ngay fexe sa alal dugg ci su ko defee réunion bi di ñëw insha allah rabbi ñu bàyyi ko xel bu baax ngir man koo waxtaane la cay dolleeku nag mooy mbokki taalibe yi liggéey bi ñu gën koo jàpp guddi àjjuma yi ñu koy gën a dundal guddi àjjuma bisu àjjuma mooy sayyidul anaam bisu àjjuma mooy sangu mboolem bis yi bisu àjjuma nag dafa yaatu ndax àjjuma mooy kilifa bis yi nekk ci semaine bi yëpp li tax mu doon kilifa nag sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko tànnal boppam moom moo tànnal boppam bisu àjjuma def ko muy bisam nga xam ni soo dee xool mboolem bis yi àjjuma li mu am yeneen bis yi amuñu ko ndax alxemes su jotee boo jullee tàkkusaan rek sëlmal rek àjjuma tàmbali na mooy tax bu ñu demee ba ci guddi gi nii ci alxemes ji nii ñu naan guddi àjjuma nga xam ni ca tàkkusaan la tàmbali woon dana dem suba insha allahu borom baat timis suñu borom jël ko muy ak màggalam ci ñi ko Sëriñ Musaa Ka bind na ci leeral na ci Sëriñ Tuubaa yi bindal na boppam ni suñu borom day dafa fonk ajjuma ba bépp jullit boo xam ni faatu na ci suñ ko dencee ci bàmmeelam du gis Munkiir ak Nakiir te malaayika yooyu ñooy ñiy laaj nit ci bàmmeel ndax lan suñu borom dafa fonk ajjuma ajjuma mooy màggalu suñu borom subhaanahu wa taala guddi ajjuma ba ajjuma bis bi yépp ci la bokk mooy màggal bi nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala moo ko moomal boppam buñ demee nag ba suba ca tisbaar jullit yi daal di
waaj daje ci jumaa yi yooyu lépp ci màggal àjjuma ji la bokk. àjjuma mbokk yi dafa foor lool doy na sëkk rek ci loolu la Sëriñ Tuubaa leeral bépp jullit boo xam ne sën jullit ab jullit nga bu ñu nangu sën jullit boo faatoo ni àjjuma moom lépp moo xam alxames gannaaw tàkkusaan la moo xam guddi àjjuma la moo xam suba ci bis bi la kuñ ci dencee sën jullit ñu nangu ko rek doo gis ñu koy mun kii ak nag yi te mun kii ak nag yi Sëriñ Tuubaa nee na malaayika yi seen bopp dañuy muslu ci lan sunu borom na fexe ba ñoom bu ñu gis malaayika yooyu kon nag mbokk yi ñu bàyyi xel lool di màggal guddi àjjuma